de siyaara ustaas yi fi ne de siyaara borom kër yi fi ne ak njaboot gi yëpp ñu ngi siyaara waa Ndakaaru yëpp de siyaara waa Sénégal de siyaara waa Afrique yëpp di siyaara waa Europe yëpp kulluhum ñu ngi leen di siyaar te de leen siyaara jàmm te de leen ko ñaanal ci at mi nga xam ne at mu bees la tombeek 25 Cheikh Moussa tam nasaloon ñu ko kurus ñu téye ko ñu dem ba jëmm ja tombeek ani Sénégal mu nekk ani boo xam ne ani bu neex la ani bu am yaakaar la at mu am barke la at mu def soppeeku la ndax ba ma koy wax kenn xamut kañ la nañ dem ba 2024 2025 lépp lu du dëgg dana ne fang ci àdduna bi nit ñi de ko gis billaay wallaay tallaay maa ngi ko doon wax presque ay 2001 2002 nit ñi foog ne li may wax damay wax de sànni te lu ma wax su ma ko sànni woon ca mbalit ma it yàllaa di dem foraat ko ba mu baax mu orne ko ba mu nice mu indi ko teg ko du dëñ bu wér kon ñu ngi siyaar àdduna bi yëpp de siyaar waa réew mi borom réew mi waaw président ñu ngi koy siyaar lu bëri de siyaar ay kuréelam di leen ñaanal ndam nag waaw Sénégal nañ ñaanal ndaw yooyu ndam dama koy wax du farfarloo nag parce que man politique ma defuma lenn waaye su ma gisee dëgg ak yaakaar yi nag wax ko wax ca laa wax de su dul loolu nag waxuma ca dara waaw bu wér waaye gis nañ dëgg gis nañ yaakaar su fekkee la nit ña doon wax démb la ci taxawaayu réew ak peuple ak aqib réew lañ ca bëggoon kon ñaar ñii indi nañ ko déclaré nañ ko te ñu ngi koy wane kon nañ leen jàppale ci dal ak jàmm dama koy wax réew mi buñ yàq buñ xuloo buñ xeex wax dafa jeex nañ toog ñëw ci plan parce que plan da yëkkati réew du wax nit ñi nañ ba wax Sénégal nañ ba wax te jéem a xool plan développement loolu di dëgg mooy dëgg yaram wax ji jaru ko parce que wax ji du defar dara depuis ca Mamadou Lamine Gueye ba léegi Sénégal a ngay wax dara doxut dara fi doxut tos barke laa ilaha illallah kon nañ tëral wax te jëf mooy dëgg parce que jëf kat man mënumaa gëm réew moo xam ne soo seetee doole mbay la kon baykat yi xereñkaaykat yi baykat yi ak borom xam-xam yi ñu ngi fi wala de kon foofu warta paan warumaa gëm réew moo xam ne napp benn réew ëppalewul leen ko borom xam-xam yi de napp ñu ngi fi borom mi garaat ñi ci muus yow ñu ngi fi ana sàmm yeeg yooyu nañ jéem a dekkal réew mi te bañ a daane réew mi wax daay daane réew plan ak jëfa koy dundal moo de dëgg lii ku ko nangu mooy dëgg ku ko bañ mooy dëgg moo am président ak civil ak am de luwaa ci ne nañ ba wax te jéem a jëf su fekkee gëm nañ dëgg nag waaw bu wér dëgg ak njum nag du benn waaw gis nga réew mi dëgg li fiñ koy moomee ak li fi njub de jëriñ du benn gis nga luwaa dëgg du ko jubal njuba koy noppal luwaa laa wax dëgg mënu koy jubal njuba koy noppal njub laa wax ne njub barke laa ilaha illallah njub moo de defar luwaa waaye du dëgg moo am kon nit ñi nañ jub parce que luwaahu jaamu yàlla njuba ko mottali luwaahu islam laa wax njuba ko mottali Muhammad laa wax yàlla jox na ko l'islam bam xam ne am naa jaamu yàlla ba saaba yi ñëw topp si ko yàlla toog ba ca kanamu fëgg ko ne ko demal roy sa diinaay maam Ibrahima foofa moom ngay jube kon bi mu ko joxee islam jubut waaw islam dafa mat ak njub du benn islam laa wax diine ju mat la Muhammad yor na ko laa wax te jubut fan la Muhammad jubee duñ ko wax nit ñi Muhammad lu mu baax diinaay maam Ibrahima ko jubal waaw diinaay maam Ibrahima diinaay siif la te ñun ñoo ne siif baaxut te ña baaxut seen diina jee jubal suñu yónnent bi nit nag day am ngor
ki nga gëm fam deferoo li gën ci àdduna mu jëlee ko fa mooy njub gis nga l'islam bam yoroon gënul àddina alaxira lay xaar wala de ah waaw l'islam ba Muhammad woote woon alaxira lay xaar du àdduna waaye njub àggul alaxira àddina la waaw barke laa ilaha illallah Muhammad su royutoon dinaay maam Ibrahima njub kon du am xuluqi naasim fenn kon jikko ju baax du ko topp parce que ku jubu doo def lu baax wala de aha kon suñ ko taggee ci xuluqi naasim mu ngi ko jëlee ca maam Ibrahima royal diina jooja moo laa jubal Muhammad roy ko xam njub tey fu ñu waxee ñu ne njub ci jullit yi la ne jullit du jub jaamukatu yàlla moo di jub nañ déglu kàddu gi jullit du jub jaamukatu yàlla di jub parce que jaamukatu yàlla moo tëye loo xam ne heure bu ne mu ngi occupé xolam bi barke laa ilaha illallah waaye jullikat lim tëye occupé wul xolam bi nii naa ngay teg portable mu de nga de julli balaa may barke laa ilaha illallah su sone nga yaakaar ne dañ lay dugalal wori yow ñaari rakka yi nga def ci bëgg a def ci 10 minutes ci 3 4 2 minutes nga koy def ñaari rakka tak jeex na comme montor bu de dox nga sëlmal dem xooli liñ la roofal lan la moo de dëgg te képp ku fay julli sa portable su sonné sa xel ma dem ca yàq na julli ga sa xel su xalaatee dara lu dul yàlla yàq na julli ga waaw kon soo de julli soo xalaatee yàlla yàq nga julli parce que yàlla du jaamu yàlla lañ la wax de soo ci nee loo xalaat yàqu na mooy dëgg loolu ku ko man kon ñu ngi nuyu àdduna bi yëpp man njàmme daaru la nag man njàmme daaru Cheikh Rafal moom borom Touba xaar yàlla Dakar borom yàlla ñëw na maa ngi toog la terrain di xaar yàlla njàmme borom daaru lamara Sénégal ñuul ñaaw ñàkk xorom mu ngi terrain xaar yàlla ku ko soxla kaay ku may dégg kaay xam-xam carte sur table maa ngi Dakar danaa fi def une semaine bougé wu ma barke la ilaha illallah bu wér waaw la ca tegee nag gannaaw buñ noyoo président noyu ñëpp nag ñu ngi noyu suñu yàlla jaam ñi Cheikh Aline Cissé ñu ngi lay siyaar bu baax de la siyaar bu wér di la ñaanal jàmm ak yokkute ci barke la ilaha illallah fekk nañ la sa dëkk nag bu wér andi sa liggéeyu baay samp ko fii ci xaar yàlla rukk nit ñi pour ñu dem wuy ji sa baay moo de dëgg kon ñu ngi lay siyaara baat boobu ak liggéey boobu di la ko siyaara bu wér di la wax ne na la yàlla may fanu gudd ak wér ci barke borom daaru waaye jeexal ci laa ilaaha illallaah nag yàlla yónni amul rax waaw affaire bi amul rax faqat la brut blanc mooy dëgg maam kon ñu ngi siyaar ñëpp waa Akhlou Bara ñu ngi siyaar ñëpp di leen màggal di leen wax ne nañ dëppaat dellu nag ci laa ilaha illallah téye leen baat boobu te xam ne li ci yónnent seede li ci Muhammad seede kon doy na nañ da wax nit ñi li Muhammad wax te bañ leen a andi ci xaala rasulillah jàngkat yi leen nañ ma lijjantil xaala rasulillah xam nga Sénégal borom xam-xam yaa ngi wax loo xam ne ki am xel war naay toog laaj ko parce que xaala rasulillah yow loolu nit war na koy wax yow rasulillah yi de leer fu mooy waxee bëgg a saale nit ñi tax ñu naan xaala rasulillah ñu ne yónnent bee wax yónnent du leer manta wax yónnent secret la rasulullah leer xamul làmmeñ parce que judduwut ba de wax lépp lu judduwut mënu laay wax nañ waxante dëgg lu tax Muhammad am ndey am bay xëy de liir xëy nekk niw te duñ wax Muhammad te ne xaala Muhammad kenn waxu ko fi xaala rasulullah du dëgg maa leen ko wax xaala rasulullah laa wax wéru ñëwal yow man ngaa installé ampoule de ko installé ci néeg bi soo koy wis nga dégg muy wax ak yow ci xeeñ soo génne kekk ne la dematuma dégg nga ko kay nga ñëw monté contact bi soo laalee mu ne la kum
nga xam ne tàkk na wala fay na lu tax leer gi bi mu tàkkee yëgoo ko yëngatuwut nit ñi ñëw fi naan xaala rasulillah lan la xaala lan kan moo wax Muhammad li Muhammad wax jaam ñi lañ leen bañ a leeral Muhammad waxul nit ñi julli leen waxul nit ñi woor leen waxul nit ñi jàng leen waxul nit ñi dem leen Makka lii de dëgg lii nii ma lim ku ne Muhammad ko sant nit ñi waxoo benn dëgg barke laa ilaha illallah Muhammad lam wax te yaa ahlal kitab yéen samay mbokk taalawi maa ngi leen di woo illa kalimatun ci benn baat la wax julli du kalima koor du kalima nataasaka du kalima jàng alquran du kalima takk sëy du kalima dox bokk du kalima kaaba du kalima haj makka du kalima taalawi maa ngi leen di woola Muhammad wax illa kalimatu ñu jëm ci benn baat sawaa'un baynana wa baynakum alaa na'budu ilallahi baat boobu dong ci lañ mën a tasee jaamu yàlla wala tusriku bi shay'an te duñ ko bokkaale dara yow nga jàng loolu ne nit ñi dem leen julli fu ngeen ko teg yow Muhammad woote soo tuddut baatu laa ilaha illa ñu rey la soo ko tuddee mu ne tabbi nga ci islam yow jàngkat bi nga nangu ko yow borom xam-xam wóor na la ne islam kon laa ilaha illa cee tax a tabbi nit wala yow yaa ëpp xam-xam Muhammad wala yaa ko gën a muus wala sa seen cukel yee gën a neex cukelu Muhammad ba doomi araam yi Muhammad ak dàq seen baay ak seen maam yi cukel waaw maa leen ko wax te kooku lii la wax lum ca teg afdalu maa qultu lii may wax lu gën laa de wax man Muhammad afdalu li gën maata nekk ci man qultu moom laa de wax ñu ne lu ñu wax mu ne annaa man wa nabiyyoona ak ku yónni min qabli mooy la njëkk leer la ñu ne lan mu ne laa ilaha illallah nga jàng li Muhammad wax ko nga de jëmale nit ñi ci leneen lu du laa ilaha illallah bëgg koy lay fan la aca waaw barke laa ilaha illallah la ma waxoon coow li jog ci réew mi maa ngi koy dégg parce que man manuma dugg TikTok nit ñi nañ ma wax lu leen neex lijjantiwuma leen maa ko wax te suma sëriñ dana ma dégg sëñ Aliou sa dàll wee gën baqara ba naasi man Cheikh Moussa Diagne maa ko wax nañ ñëw fu ma dem danaa ko wax waay yow loolu ba ma koy wax ci dàllu Serigne Touba kañ la ñu dexañ bi ma wax ci Serigne Touba génne bi ma wax ci Cheikh Moussa ngir andi coow loolu dëgg la dama wax dàllu Serigne Touba ñu ne Thiel ma wax bu sëñ Aliou réew mi ne de toj ñeew kalang ba ma ko waxee dama ne àddina dañ ma dégg parce que 92 ba léegi maa ngi rukk nit ñi kenn nanguwul may dégg dañ ma dégg neex naqadi barke laa ilaha illallah maa ko wax nañ ñëw billahi wallahi wa tallahi nañ woon nit ñi ñu daje ñu tegal ma alquran dang ma tegal alquran dang ma tegal karim waaw alquran ak karim du benn kitab ak alquran ak karim du benn makk noonu du alquran du karim du kitab laa yamasoo ilal mutaar du alquran du karim du kitab dang ma ko tegal jëmm par jëmm wala ma soppi la gel yow seera la ci la hay ñaari micro laa yor aca lu waay xam kaay lu waay jàng kaay loo yaakaar kaay karta sil tabul ma teg la lambi l'islam teg naa ndënd ku ñeme kaay teggi ko tànk ku ko ñeme tegal ndënd sooy teggi ma teg sama bos yéqale ndënd bi jàkkaar la yow face à face foo battre ma coupe man Cheikh Moussa Diagne maa ko wax réew mi nëbbuwuma leen de maa ngi fi aca lan la wala nit ñi luñ bëgg ma da leen wax dëgg ñu ne duñ ko dégg laa ilaha illallah yow ku de gëm yàlla war na koy weddi waroo dem lijjanti ju ndax naan li mooy wax maa ko wax lu dul laa ilaha illallah du dëgg julli du dëgg parce que du laa ilaha illallah
woor ak natt asaka ci même dara du ci dëgg benn la yàllaa ko tënkal boppam ci laa ilaaha illa yónnent du ko dindi xutbu samaan du ko dindi kattan du ko fa dindi doole du ko dindi xam-xam du ko dindi may du ko dindi karaama du ko dindi dara du ko fa toxal yàllaa ko moom dëgg jël dëgg def ko ci laa ilaaha illa wax nit ñi dégg moo ne laa ilaaha illa kalimatul xaq la te dëgg genn la du doñaar moo am aca yéen jullikat yi Sénégal moom topp yàlla moom fu mu ne affaire ango Sénégal laa wax ñu ngay julli de woor waaye toppuñ yàlla laa leen laaj lum do julli du topp yàlla jaamu yàlla la yéen a ko wax koor du topp yàlla jaamu yàlla la yéen a ko wax nattaasaka dem Makka jàng alquran takk sëy ak sëy loolu du topp yàlla jaamu yàlla ngeen ko tudde léegi nag ana topp yàlla te yàlla ne atiyon laaha soo may topp wa atiyon rasul danga may toppee rasulillah Muhammad topp yàlla toppee ko leer ga wala mu tabbi safara ñu ne mooy rasulillah Muhammad laa wax dafa topp yàlla toppee ko leer ga su ko defutoon tabbi sawara barke laa ilaha illallah yàllaa ko wax ku may topp soo ma toppeewul rasulullah topp ga baaxut kaddu yàlla la du suma kaddu mooy dëgg kon ana yàlla yéen nit ñi du ngeen yeew kër goo dem yàlla nga fa fees del yow kër goo dem ñu ngi ci néeg yi dañ ñaan yàlla yow nooy ñaane yàlla doom sa kër nga xëy doom yàlla may la doom sa biir kër nga ne nekku fa ay naka ngay feebaree tëdd ci sa néeg bi ñaan yàlla mu wéral la wér ñëw yàlla dikk wéral la nga ne nekku fa ay yow naka ngay ñàkkee ñaan yàlla xam génn dem marché xam dikk ci yow nga ne fekkoo fa yàlla ay wax naa dëgg di fii laa wax yàlla amu fi sees daf ne waxoo man yàlla bii nekk naa kullu say in ci bépp mbir kon amu fi sees waaw moo ko wax waxoo bi kulli say alim dama nekk ci bind bépp mbir waaye xam ma fële ñu ne daay toog ci benn sees de atte jàmm kon foofu daju fi yow nga nangu ci sa ngëm gi ne yàlla fi daj moo tax sëñ Bamba garaaw laa ilaha illallah daj googa fa la Sëriñ Tuubaa toog bind ci ne fa kullu man raa si wàllayi ahadu lépp lu waay janoo teg ca bëtam te gisu ca kenn yàlla ñu ne Bamba mu ne fa woon naka kooku murtadu jaat mu ngi ci murtad ak cancaay alku ca lam bind tabax ni mooy tampon bi yow yàlla bind suuf si nga tabax ci néeg dugg ci biir ba pare yàlla de tampon ba ta xamoo yàlla bind garab ga nekk tampon ba nga def ko double ligne yow nga nekk manque ligne waaw yow lal bi nga tëdd sax double ligne dox na ba lal yi dox nañ ba yokku sax doon double ligne nit ñi doxuñ ci jàmm yàlla doon quart de ligne demi de ligne il est sébré de ligne il est ñàkk ligne dee booxuma la kay dëgg la kay yàlla lu tax nit ñi duñ ko gëm lu tax nit ñi duñ ko lijjanti yow soo nelawee ku lay jàllar bi sa sëriñ la wala sa baay wala sa yaay wala jaamu yàlla lay albati wala njubalaay jàllar bi wala dënga de tax doo jàllar bépp ngay nelaw yàlla fekk la ca sa lal ba de la albati ba nga yeew mu jëlaat sekkaram dugal ci yow nga génn mën a lijjanti ji 5000 mënu laay lijjanti xalbin sali fan nga jëm te yàlla wax nit ñi ne leen maag yéen maa leen gën a jege seen buumu xol yi xanaa jàngoo ko ci téere bi nahnu aqrabu ilay min hablil warid yow nit maa la gën a jege sa buumu xol gi yàlla wax la ko yow doo xalaat waxi yàlla jooju dem lijjanti ji yàlla man li ma leen di wax da ngeen ko dégg ku fi lijjantiwul yàlla tabbi sawara billahi wallahi wa tallahi réew mi li fi ne nañ ko wax sëñ Bamba ak Alaaji Malik ak Baay Ñas ak Limaamu Laay xootewuñ julli fenn na ko réew mi indi xootewuñ ci koor ñooñu xootewuñ jàng alquran xootewuñ nattaasaka xootewuñ dem Makka mooy dëgg loolu balaa ñooy judd mu ngay dox te
te yokkuñ ca wàññiwuñ ca te woote nañ ba am tarixa waaw lu tax imaam yi mënuñoo am tarixa te day jiite julli waaw aca ñooñu dem nañ ba jumaa yi leen jegele sax xam nga nit ñi ci tappale lañ ne gis nga ñooñ dañoo donn ci rasul yi yónnent dañoo donn ci nubawatu donn ci aqiqa donn ci maxrifatu billahi ba nga xam ne dañoo jegeeg Muhammad ba daanaka dañoo bokk lépp ak moom Muhammad xamul jàkka fii réew mi këru diina goo dem jàkka ja dëkk ba lañ ko tegtal dakkantal dëkk ba jumaa ja dëkk ba jumaa yi Tuuba déglul de waxoo jumaa yi Sëñ Bamba jumaa yi Tuuba nga wax ñii ñëw ne jumaa yi Tiwaawan fii soo demee jumaa yi Yoof lañ wax jumaa yi Laayeen wala déet limaamu laay du Laayeen te du Yoof limaamu la mooy njiit imaam ak limaam du benn limaamu njiitul xaqiqa la barka laa ilaha illallah imaam njiitu araf la araf du dëgg xaqiqa de dëgg limaamu laay xaqiqa la jiitoon moo tax ñu tuddee ko limaamu laa ilaha illallah waaw moo tax mu toog ci Dakar ne aji boo dëx yàlla kaay leen wuy si woote yàlla ba inni naka man rasulillahi leeral yàlla laa ilaykum ci seen biir mu saddiqan ci dëgg waaw limaamu laay moomu dama jógee ci moom mu soppi ma yeesu rusu ruuhu laay rasta laay ruu laay yeesu waaw rasta laay ruu laay aca mooy dëgg Baay Ñas wootewut julli wootewut koor faylu la woote suma faylu bi la waxul suma salaatu gi nañ nangu dëgg ñu ne ko faylu bi la ci ne mu ne soo dikkee ma ubbi la ci seyxul islam nga ñëw ma ubbi la ci yónnent nga ñëw ma àggale la ci yàlla xotti xol ba roof ca wagon xamoon nañ ko li ñoo def bagage yi mu de ñëw nu mu tudd conteneur damay raxas xol bi roof ci conteneur ba moo tax nga dégg ñu naan daay raxas xol ba mu set xotti dënd ba def ca mbootu laa ilaha illallah conteneur ba la loolu la wax kaay soo ñëwee Seyxu Tijaan seexal islam laa lay wan te seex mooy secret islam barke laa ilaha illallah waaw seex seyxu mooy secret islam waxun maay Seex Ahmed Tidiane maay seexal islam la wax buñ ko nëbbu maa de yonent bi te maa de yàlla hey ku ko dindi ha aca adarata tamsu la laal lakk soo ko laalee lakk soo ko laalu laal ko ci xel tabbi safara soo toogee laal ko ci sikki sàkka tabbi safara illa safara soo dikkee soo ko gëmee réeree ko tabbi safara soo ko toppee xàmmee ko ñàkk doo tabbi safara da ngay ñàkk ni janaxi jàkka néegam yàlla ni mu ñàkkee ne Sénégal yëpp yàllaa ci gën a naqadi néeg yow nee boo xam ne amul matelas bu nooy amul lekk amul naan ndaw nee bu métti amul lekk amul naan amul tëdd amul dara yow daal ñëw ne feewu ba ca kanam rek nga ne poccet man naka la nit da seeti yàlla ba dem néegam ne fii moo de néegam yow dëkk fa te yow mënulaay fexe ba fekk fa borom néeg ba itam loolu yi doy na waar ba yaram waay nañ ñu dimbale su yàggee ñu doon sàcc wala ñu doon ko jubadi néeg soo fay dem fekkoo fa borom xamoo ko fa ba fa parce que kenn waxu la bisimilah moo am te yow ki dee julli ana julli lu ko seede dara yow su ñooy nodd su ñu allahu akbar yéen ñëpp da ànd yëkkati loo kooku ku fi seede sa morom gooto la kay wala de waaw léegi su kii rukkooyee nga rukkoo gooto mu siggi taxaw nga siggi taxaw gooto yaa ngi topp imam bi naan ko ni nga koy defee noona laa koy defee kon jiite woo ma ñoo leeroo dama la féetee nii rek waaye gooto wax naa dëgg di gooto léegi su ngeen de sujjoot yéen a di sujjootandoo gooto
nga siggi mu dee taaya imaam yow jiite nit ñi taaya ba pare ne asalaamaaleykum kenn waxut ko waaleykum salaam ndax yéen ngeen tam ne asalaamaaleykum yéen ku ci seede sa morom ay léegi nag ñu ne xujjala foog ne def nañ luñ baax moo tax yàlla dafa xamoon ne yëfi tappale dana ñëw moo tax mu xacc ci islam mu méngoog jamono day yóbbu nit ajana da ko boole ak boroomam da ko taqale ak li koy lor da ko dellooxat ci boppam moo tax mu andi laa ilaha illallah ne kalimatu sahadatul islam la nañ ko dindi kon islam a am seede la am seede di dëgg barke Serigne Bamba julli amul seede aca nga julli suñ jullee ba pare nag fa ñooy gën a dee mooy fi ñu sëgg ci suba subhaana rabbiyal axlaa te yow yaa ngi dëpp sa jëbi ci suuf ñàkk nga axlaa yàlla new ci suuf déglul ba baax de yow jàpp nga ba set julli ba pare ci biir julli gi ñu ngi la naan setagu la subhaana sell rabbiya yàlla la axlaa ak koyam xamoo yàlla xamoo koye ga ne sell nga waxoo dëgg subhaana rabbiyal asim sell gi rabbiya yàlla la asim màgg la xamoo màggu yàlla amoo sell amoo sa borom fen nga rabbana yow sama borom wala ka janoog gi ma janoog yow alhamdu ci laa amee cant ñu ne la anamu nga ne gisuma ko fen nga wa ma sayidna illa bi ma halim naa bul seede lu la wér xanaa yàlla waxu ko aca nga def loolu ba pare taaya atahiyaatu lillaahi ana lillaahi te yow basaa nga gis asakiyaatu lillaahi atayibaatu salawaatu lillaahi te yow julli nga ba pare ana salawaatu bi doon lillaahi yéen jàngkat yi laa wax salawaatu lillaahi bokkut ak julli gi nga def parce que yow salaatu gi nga def waxtu la du laahi te bii def ne atayibaatu salawaatu lillaahi maa ngi leen de laaj loolu julli googu salawaatu lillaahi borom xam-xam bu ko xam Sénégal kaay yaa ko wax attahibaatu salawaatullahi te yaa ca teg assalaamu alayka ayyuhal nabi uwee nabiyu ana assalaamu nuyu naa la alayka janoo ceeg yow ayyuhal li nekk nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatu ana ayyuhal nabiyu ana nabi su fekkee jàng nga xam-xam kaay wan ma nabi te yàlla ne la inna laa wal malaikatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi ku juddu Sénégal ne jullit nga yaa ngay julli fekk soo jullewu ci nabi kaay jullee goo fa la yàlla woo tabbi nga safara yaa ayyuhal lazina amanu yéen ñi ma gëm salloo kaay leen sujjoot ci nabi wa sallimoo tasliman la yàlla wax barke laa ilaha illallah aca ñëw leen Sénégal laa wax kan moo ci tuub yow jàngkat yi mën nañoo wax ne ca jamonoy Mohamed képp ku tuubut boo ko duula julli yow nga bëgg a nekk fii ne yaa ngi julli te tuubu la wala affaire bi pakoti waa mu ngoog waay da leen gaaw pakoti les jaamu yàlla c'est les pakoti on a dëgg di il est pakoti kay Bamba maa ko wax te waxuma ko ndànk faalewuma ku ma weddi maa ko waxaat Bamba ko waxoon ndànk daf ko waxoon ndànk Bamba kaala daf ko waxoon ndànk Bamba njañage téye ñaari micro wax leen ko maa ne laa ilaaha illallaah moo gën lépp maa ko wax waxuma ko ndànk yellawuma ko falewuma ku ma weddi te maa ci toog fa kullu man saalani fali jaab jaam ni na ñëw barke laa ilaaha illallaah yàlla balaa mooy toj ca ndambam la te su raxasee li fi ne dellu ca lam doon garde lam xamee bokk ak moom lam leeroon ku ma ko laaj ma wax la ko benn par benn arfin bi arfin amul ute barke laa ilaha illallah yaral xafaaya bi hay ne qalbi sayratan kama yu saydu ma taxtal akinaati man Cheikh Moussa Diagne njàmme borom daaru Cheikh Rafal moom borom Touba addina na ñëw nit ñaa ngi may dégg yaa de ñaari micro gari yo viens ici waaw toutes les rentrées de la parole et les fekk
tontu wax leen ko ni ma ko waxee baax na ah waaw il est arrivé toutes les paroles il est fekk fi les réponses il est dëju c'est pas bougé ok laa ilaha illallah kon téy leen laa ilaha illallah waaw ñu ngi leen koy wax nag waa ahlu badar muñ leen luñ leen wax muñ leen bilaay wallaay tallaay nañ dellu ci maam Cheikh Rafal dund ko jëf jël ñàq jëriñu ndimbal ak yërmande gis nga juróom benn yooyu nañ ci toog suñ ci toogee rek noppal maam bu leen yàkkanti dara lépp dana baax barke xaadimul xadim heure buñ dajee ma wax ko yàlla ak ma fi wan ruu yoo xam ne barke Serigne Bamba waxtu wii déwén du leen fi fekk ñu ngi ca ñu weex ña man Cheikh Moussa Diagne maa ko wax tamponné naa ko ba pare barke Serigne Touba Mbacke su ma rusutoon nit ñi gëmee ma leneen kenn ku ne nga xoola ma teg baaraam ci sa digg bopp bi su amul ma xàcceeg yonent bi yàlla Muhammad kon lan toog leen dal leen jàmm dal leen jàmm li ngeen am kenn amu ko am ngeen yàlla am ngeen seen bopp am leen jàmm te dal moom laa leen di wax bu leen tooñ bu leen fayu bu leen xaccoo yooyu leem leen ko teg te dox seen dox waaw te ba deru nit ñi gannaaw ñu ngay jaay deri nag yi day jaay deri xar yi ba yaaram jërëjëf kon ba leen deru nit ñi waaw waaye la ca des gannaaw loolu ngeen taal nit ñi dëgg waaw maam jërëjëf Baye Fall Baye jërëjëf maam yaaram la ca des moo de dëgg gi ma def ci yéen muy laa ilaha illallah gis nga lii ku ragal dëppal waaw waaw ku ko ragal arrièral mooy dëgg barke laa ilaha illallah na ko maam Cheikh Rafal jéngoon ca jamono moom kenn kot ba wane Serigne Touba lu ko raw laa koy jéngoo ci jamono ba wane liggéey Cheikh Moussa gën ku yàlla bind mooy dëgg moom kenn kot laa dégg mu taxaw ci àddina ne jàpp naa ci mbincam Serigne Touba mu àggale ma ci yàlla ba ma mën cee àggale jàmm ku ma jox sa bopp bàyyee ma sa bopp danaa la àggale ci yàlla ba nga yëg lii Cheikh Moussa ko wax waaw mooy dëgg te la ma ko waxoon damal toog kaane wexut doom baa weex doom ba borom daaru damal toog bu la dara jaaxal luy yëngu dunya wa uxra wa barsaqun lu fi yëngu toogal waaw waaw man maa ngi fi kon waa ahlu badar dal leen jàmm bu wér ñu wax ko ñu delluwaat ci jàmm delluwaat ci suñu bopp delluwaat ci li ñu yàlla sédd li ñu yàlla sédd nag laa ilaha illallah ñu nga fa li ci des suñ bopp la suñ bopp nag nañ ko bëgg respecté ko li may wax ahlu badar réew yeeg ñi ne ci àdduna bi xam naa ne ñu ngi may dégg mais fu badar yi mën a nekk ndigal la nañ am jàmm nañ dal waaw bu wér tey réew mi ne nañ respecté loi parce que looluy dëgg nag gis nga ñàkk a respecté loi yàpp sa bopp la yàqal sa bopp la du ngor du jom du fula loi nañ ko respecté parce que réew mi la ñooy réew mi ba yaaram yàq weesu na ñun ñi ñëpp kenn ku ne dafa yàqu woon taseeg borom daaru mu defar la te xam nga li ci yàqu billaay wallaay ku ci wéet ba yëg li ma def ci yow ak la nga nekkoon xam nga ne la nga nekkoon baaxut wérut waaw man nag gëmuma defar Cheikh Moussa defar na ma ba pare nga de yàq sa àdduna gëmuma ko bu wér maa leen garanti nag parce que laa ilaha illallah suma taalibe ciix rek yóbbu patam-patami ni du yombee noonu de kuñ ko def rek xamal ne da nga rikkale ci njàmme daaru danaa la xeetali nag waaw parce que barke laa ilaha illallah lu ngeen def ma gàddu tëdd leen nelaw gis nga ahlu badar nañ toog gis nga fële ñu dee wax yowmal qiyaam ak nangam bàyyi leen ma paa bi rek waa jooju bàyyi leen ma ko rek paa boobu bàyyi leen ma ko ba keroog rek xam nga ñu bëree ngay rañaan naan dama la gis sa barab baag nangam ay di na ma gis kenn kii ñu ne fii ahlu badara ko moom ak ma ne leen jarut publicité bale paa bi paa bi xam naa ne keroog yowal ka xam naa fu mu seen badari dana leen sàppe leen nii bam jàll su fee jàdd gaa yi maayaate danañ mucc xam naa ne su ko ne xujj waaw waaw yàlla jotewut ak ñun dara de kon
nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah suñu maam la nag sañ nañ koy tooñ mooy dëgg kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah ba yaram kulluhum li ma leen di wax fu ngeen fekk jàmm toog leen waaye fépp fu ngeen fekk finna daw leen ay ndaw ngeen finna day gàllankoor ndaw baaxut finna du defar réew du defar kër du defar néeg du defar mbedd du defar marché barke laa ilaha illallah dàq finna tax waxaale xam maam kon nañ jël suñ bopp delloo ko ci nañ jël suñ bopp delloo ko ci jàmm nañ jël suñ dund gi delloo ko ci jàmm nañ jël suñ dund gi delloo ci jàmm tey kenn ku ci ne soo wéeteeg sa morom mu bëgg a yàq génne ko ca kenn ku ne soo toogeeg sa morom gis njëriñ puus ko ca bàyyi waaye foo gisee lor tere ko léey dëgg léey ànd nag bu wér kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah xam nga ndeysaan neex na tabarka laa ilaha illallah xam-xam li ma def ci yéen suñ ko sotte woon ci bool samp ci baaraam su tolloo fii sax ci laa yéen ba yaaram te da ngeen war a roofu ci biir ba mu taxaw digg bopp ba ca tànk te li ma leen def li lu toll nii la rek billaay mu ngi ci kanam fi ma toog naan man ku sukk ci suma roon aslamtu nafsi ba pare maa la ko wax foo fekk géewu xam-xam bokkal suñ la gañee ci xam-xam ma xàcceeg yàlla parce que xam-xam taxul leen a jóg àgg ci yàlla leen tax a jóg wala de xam-xam da nañ dem ci yàlla waaw billahi lesi buñ def gis nga yàlla dangay toog ci yàlla ba xam-xam ñëw fekk si la looloo neex maam barka laa ilaha illa xam-xam dangay toog ba mu fekk si la bu ko sax lijjanti yàlla la billahi wallahi tallaay yenn yëpp ay caaxaan la affaire bi yàlla la nañ lijjanti yàlla mooy borom bagage yi barka laa ilaha illa kum tabbi ci sa dund bi dootoo ñàkk dara waaye loolu nañ ko nangu maam mooy dëgg yaram waaye yow yàlla affaire bi yàlla la de amul beneen billahi wallahi tallaay dama koy jox exemple kii sama nijaay la rakku sama yaay la moom sama yaay a bokk ndeeg baay mu ngi nii moom laa dese ci nijaay moom li may wax xam na ko ci ronam laa juddoo ci laa yaroo su njàng doon maye xam-xam duma ko am mu ngi nii barke Serigne Bamba man sàmm laa xamoon bu wér man loolu laa xam mais dama ak borom daaru mu ne ma tooma ma ne ah mu ne ma laa ilaha illallah laa la jox ma ne ko ak la mu ne ma faqat ma ne ko ak lan mu ne ma faqat ma ne ko ak lan mu ne ma faqat ma ne ko ku tedd ki laaj naa la ko ñetti yoon yaa ko sii faqat nga ma wax mu ne ma ne ko li may bañ nag ëllëg li may bañ ëllëg mooy dem ba ca kanam nga ne ma leneen la soo ma andilee leneen duma ko gëm duma ko topp gis nga faqat boobu nga ma wax duma ci buuse manoo koy dindee barke laa ilaha illa keral la ko sama ruugi jën Cheikh Moussa bi muy wax loolu sama ruugee teew daf ko xañ suma doom aadama xañ ko suma bakkan xañ ko suma melo ruugee dikk dégg kàddu googu nangu loola te duma ko dabi parce que wa yarda ilallahi barke xaadimu rasul waaw waaw fala budda min duqalil xaq kay min duqalin janna fen ajana neexut ajana neexut wóoru safara ko dàq waaw waaw waxati na njàmme waxati na de aca déglu de yow ñun ñu ngay julli ñu ngay xoor ñu ngay def lépp te fii kenn gisul fi ajana waa xanaa gisuñ fi safara da ci togg ataaya yeeg ceebi jën yeeg kecax yaag suudee nekk ma ne mbaxali saalu aja li may wax dëgg la de gisuñ fi ajana waaye gis nañ safara neex na de boobu de neex na moom moo tax sëñ Bamba ne niiraanu haadi pourtant safara leer la seetal kii rek ngir bu nit ñi ragal safara pour ñu bëgg bu kenn bëgg ajana mu ne jannaatu ajana mu ne haadi leer la déglu de niiraanu safara mu ne haadi leer la waaye fal fadlu la leen gën la gën ajana gën safara baat yi su lay kamuy dikkali lil xoqalaa i mooy doon borom xel ma te yàlla moo toog ca yàlla nga ne yaa uli albaab yéen borom xel dëgg Bamba wax dëgg
jannaatu haadi niiraanu haadi safara leer ajjana leer waaye fal fadlu la leen gën baadi su laay dikkal lil xoqalaa i mu ngay dikkal borom xel ma kooku jéggi na doomu aadama ak mbir kenn nit la dem waaw fal fadlu baadi lil xoqalaa i bi naasi doy na fi nag kon ñu ngi sant yàlla di gërëm di wax jaageen jëf dundu fekkee déwén waaw 2025 la kenn ku ne na fas kenn ku ne na fas laa wax waaw na fas waaw bu wér kenn ku ne na fas lim bëgg ci waaru Cheikh Moussa ñu dogal ko te bu mu dee tappale bu mu dee nax bu mu dee àddina gis nga suñ dund bi buñ ci dugal àddina buñ ci dugal tappale nañ ko teg ci dëgg ak fonk suñ bopp loolu xam maam waaye suñ toppee àddina duñ ko jot fi ngay gane si te di ñibbi loo fi def yow la te dañ ne gandu yeewi bay ñoo ko wax gan du yeewi bay ma ne leen fa ko fa yóbbaale waaw waaye gan kay su demee yóbbu bay su di nekk su ko neexee yeewi fa bay kay xanaa fu mu dem yóbbuwul bay man de fu ma gan ji yóbbu bay su may neexee yeewi ko waaw parce que soo waxee ma ne la maa de gan waaye bay du dogan waaw wér kon innama amro isa arada sayan an yaqulu lahu kun salaamun ci barke Cheikh Moussa